من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكي من جسد الله سبحانه وتعالى بجلي جيرين تبي صلى الله عليه وآله وسلم أكي صحابا أكي كبكم أخمنا موين جلو لنغا قمنا من نفيل تبي عليه الصلاة والسلام بي ممكي صحابا لبلان يدجبر من سبحانه وتعالى قنالوا لي المكي ñu ngi di nuyu ci ñu islam di ñaan borom bi azza wa jall mo defal ñu jamm defal ñu tawfiq bo le ñu ci ñi nga xamne ñu degg wax dal di tan ye ci gëna rafet dal di ko jëf da naka rek dañuy waje commencer ben téré bu bes bo xam ni salasatu usul mom la tuddu te ki ñu ko bindal moy al-sheikh muhammad ibn abd al-wahhab rahimahullah ta'ala mom mo ñu bindal téré téré bi muy téré bu am solo wala bokk na ci téré yu am solo yo xamné dañuy jàngalé walu pass pass manaw walu ngum ngum mom lañuy jàng té ngeen xamné walu ngum ngum moy lo xamné julit bi war nako tabu ci bopam bayiko xel ba nga xamné lamuy gëm lolu dina mingok alquran dina mingok sunna yunti bi alayhi salatu wassalam waye dina mingok la nga xamne mom la sahaba yi newon radiyallahu anhum ajma'in lolu tax ñu nit ñu bëgg top téré bu gëna bi nga xamé né borom xam xam yu bari firi nañ ko ñu nit ñu bëgg top a téré ba pour firi ko ci suñu lak ndax ñu mën ci ndirim fu way mëna nek té mu dégg lat bi di wolof momit mu mën ci jëri téré bi nak comme niñ ko waxé lamuy jàngalé moy ñetti fondement yi nga xam ni mom lañuy laaji doomi adama ba ci bir qabro mom lañ koy laaj ci bir bamélam xam ngeen ni bamél yeen mbokk julit yi mbir la mo xamni doomi adama bu nek di ci jaar doomi adama bu nek dina ma sa jaar ci lañu tuddé bamél su fa jaaré na du nek ab jaar jaar nonu rek waye dafa am ab examen bo xamni mom lañuy dawal ci ko su ko defé nak examen bobu lay nek laaj ya moy ñett yi nga xamné ñoy mom nga ñu ñu wax manam mom nga ñu naré jàngalé ci téré ñako koy laaj di malaaka ya yalla tab ngir ñet ñi laaj suñu dugëlé nit ci bir bamélam ñu ñokoy laaj ñett laaj yi nga xamné mom la cheikh bi bind ci bi téré bi rahimahu allah ta'ala tay téré bi mon ko commencé ci bismillah arrahman arrahim xam ngeen ni julit bi lepp la muy def war na ko commencé ci bismillah arrahman arrahim ngir jima roy la nek ci téré yalla subhanahu wa ta'ala
ريتمين لغا قملي نونو لكو يننتي بي عليه الصلاة والسلام نونو لكو دان دفي تي أي بندم أك تي أي بتاخلي غقم من بدان يولي ني غقم ني نيو دونو ندور تي يمن توجي مكي بسم الله الرحمن الرحيم موي ماغي كوماسي مقام دنگاني ماغي كوماسي سما جان ولا دنگاني ماغي كوماسي سما بين تي بسم الله موي توتوريال يالا ميغا خامني ما موي الله bour bi nga xamné moy ku nekk fu nekk waye moy ki nga xamné xam xamam mo nekk fu nekk moy ki nga xamné mu ngi kowe ci ko mbindi fam yépp mom yalla subhanahu mom moy allah arrahman moy bour bi nga xamné moy borom yermandi moy borom yermandi ci xaw suuf te yermandi bobu nek lo xamne day ëmbu ñepp xiwal bobu di ëmbu ñepp mo xam julit la wala du julit motax mu ne arrahman tur la yitamin ci tur yalla yi nga xamne yalla tabaaraku ta'ala mom moy kiko jago kon mom yalla yermane dafa yaati umbuna julit umbuna ko safana julit waye arrahim yitamin ci tur yalla yi le ci melokanam yi le waye mo xam mom moy ki nga xamni yermane murna ñamuy mur moy ñegum yalla ci alakhirah ñom la yermane yalla tabaaraku ta'ala di neyal kon ñu déggé ci ni ñëgumu ton yalla ñoñu yowal qiyamna diñu am benn yërmane bo xamné mom la leen yalla di xolé subhanahu wa ta'ala kon ñi wax lool moy bismillah lool la ubbi téri ray téri yalla bi ray sunna yantabi alayhi salatu wassalam motax fi bala ñuy jall julit bu nek yi tamit war way lool lepp lu muy commencé nako commencé ci bismillah lepp lu muy def nako commencé ci bismillah ndem lool lu neex yalla la ndem lool lu bax nakoy commencé ci tour yalla muy bismillah comme niñu gisé cheikh bi dalé ko jangalé rahmatullahi alayhi ci mbinde ma ndek ma nena i'lam rahimak allah nena i'lam wa la takun jahilan bi umuri din mune xamal waye bul nango don aw ko xamni da ngay reere mbir sayfu din xamal be do nango don ko xamni da ngay reere sa mbir di ndeke xam xam moy li njëkk ci lu nekk gis nga lu nekk xam xam su ci jitu lay nekk problème ba moy yaqute mo ci gëna bari yaqute mo ci gëna bari xam xam nak ci lepp lu mu jitu rek loola day jaar yoon ndax day muccu ay lolu tax ay ñëk wacc ci ko yëneenti bi alayhi salatu wassalam mu doon xam xam ak juntu way xam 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 mu fa waye dafa am yoon dafa am juntu kay i'lam bi mu wax lu ubbe ko téré bi dafa yaatu yaatu way bo xam ni so jilé batu i'lam nga top ko i'lam ci sawal din i'lam ci sawal adin i'lam ci sawal dikin i'lam ci sey bir lepp war nga fexé xam xam mo dal ci jitu ñene ay dik ñu ñi ñi ko wacc ci yenenbi sallallahu alaihi wasallam moy xam xam
برمي جل وعلا منين النبي صلى الله عليه وآله وسلم من يقول اقرأ باسم ربك الذي خلق يا الذي وخيتي قبقب تلو لمي لن يكون صح تن بني ندومي عدم بيالا بني ندومي عدم ببري لجن جك تنم اكزامي دومي عدم ميتي قبقب ميتي قبقب لولو جن بيالا دي يلي ينتبه عليه الصلاة والسلام موخي وخم خم ak juntuway xam xam juntuway xam xam ya ñoo nekk ci bir aya ba waye nañuy jangé lenn la mo nga ñew ci ru jibril jëflanté mom ci bir khutba ci bir khuntu ko lolu yoon la ci li ngay wara jangé ñu jël ci benn misal ñu jall so ñewi fu borom bi tabaaraku wa ta'ala di wax ni اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم لولا جنتو أي خم خم لا خم خم من تدم جنو بنت جنو بنت جنتو كايلا بيجي جفنيكو نجع أم خم خم متى نيونا شيء أثر نقيد العلم بالكتابة li ci hadith bok ne nagen bi tink sen xam xam ya ci bind kon bind dafa am solo lolu ben misal ci juntu kay xam xam nga ñew ci na jibril jeflante ak mom mu lay won yoon ci yoonu li ñuy sako xam xam ndeke sako xam xam yoon ya bari ni bok na ci yoon ya su'al wa jawab lolu den ci mëna amé xam xam ngay laaj ñu lay tontu lolu ñew ci bi jibril ñewé ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jéxalé yenente bi né koku jibril dafa ñew ngir mo jangal leen seen yifu diin lolu dafa ñew ci walum su'al ak jawab moy ñuy laaj la nga tontu nit mën na ci amé xam xam lolu nga ñew ci bi ngi ko waxé iqra jang deug la ñew direct ne ko ndax xam nga yifu jang waye jangal be su jangol dinañ ci xamé ne ndeke amna lu jitu ci la yëneenti bi xam ci mbir momu mu koy wax jangal waye bim ko xamuté mu ne ko ma ana bi qari man duma jang kat lolu am yoon ci ni ñuy jangalé am yoon ci ni ñuy uté xam xam اقرا منكما انا بقال موتر تي القران برينا تي بروم بي تبارك وتعالى دي ني واخنا يسالونك عن المحيط قل هو اذى يسالونك عن اليتامى دليل لا كون لا لا يبري يوي لاموي جور ماي قمقم موتر نيتكي جوليت بي ورنا دي لاج yefu xam xam yefu diine be nga xamne lepp lu ko ci war du ko ci gattal manam lepp lo xamne diineem laaj nako mu xam motax cheikh bi neena i'lam rahimakallah lam ci tek moy ñaan ñaan la ci tek mu ñuy wone nak ñaan dafa am solo dañu war di ñaanalante waye at bi at ñi li ñaanalante ñalalante bobu gattena lol baxna way gattena julit warna di ñaanal moromi julitam sa yu nek mu koy nemé ko diko ñaanal yalla azza wa jalla mu koy fatali diko ñaanal motax cheikh bi ñaanal talibé mi ñaanal kimp ko xamné yi tamit ne bi nga jang téré bi dafa melni mu lay ñaanal ndax té bimu démé bi wax lé i'lam lam la ca tégal moy rahimakallah yenna la yalla yéru waye lay ñew nak legi fi la wax ji commencé lam bugu ci yow yeb legi la doga commencé gannaaw bi mu la waxe xamal nga jital xam xam ba mu won la kon lay lamuy ñew wax lolu da nga wara xam gannaaw bi ngi ko xamé da nga wara jëfé comme da nga ñewi mu ne la nak annahu yajibu alayna wa yajibu alayna
من نحن نحن المكلفين ني نيغا خامني دانيو مات دانيو مكلف نك اي مكلف نك اي غور نك جيجين ماغا نداو ليب لا نورا خام موي نينت مير يي لو وار يجي الوجود نك سون جو واخي تي علماء الاصول نكاي ديغي مودي ني لو خامني جيفكو داف داف دي فاراتا تي سوكو باي دا غاي باكا moy al wujub ndeke li muy ñew wax ñu farata la ci bëpp julit bu goor farata la ci bëpp julit bu jigen mu dal diko xam moy lan ba ci ñeek al ilm moy xam xam gis nga di mu ngi ubbe xam xam waye ba ñeek ci yeen yi wara xam yi tamit moy xam xam waye so xolé bu baax setan tan lam la wax bu baax borom firi borom tire bi firi ni ko ci gannaaw bim ñu waxe ne i'lam mune wala takum jahilan bi umuri din mune bul nek ko xamne da ngay reere ndir sayfu din lolu lañuy deggene ci suñu diine bu ñeek mbir mu ñeek bu ñu wara xam moy ma'rifatullah moy xam yal tabarak wa ta'ala waye so delo ci baab bi rek kesse i'lam xamal la nga wara xam dafa bari la nga ko wara xam dafa bari torop waye gis nga la mu jital bu mu waxe al-ul al-ula mun al-ilm mun wa huwa ma'rifatullah ba ca ñeek moy nga xam yalla xam yalla subhanahu wa ta'ala motax mu ne an yata'arrafa al-'abd 'ala rabbihi bima ta'arrafa bihi ilayna fi kitabihi wa 'ala lisan rasulihi صلى الله عليه وآله وسلم من أسمائه وصفاته وأفعاله لي موي لي نورا داف لي نجيك لي نورا خام موي يالا سبحانه وتعالى موي بروم بي جل وعلا واي ناك داي ورا خامي يالا اك ناك لاني كوي خامي يالا دنجكوي خام شي نمو خامالي بوبام يالا نم ني واخي بوبام شي نونو لاني كوي خامي يونتبي صلى الله عليه وآله وسلم نم ني واخي بروم بي سبحانه نونو لا ني ورا خامي يالا سبحانه وتعالى ني ييم فا كيب بون كو جال بون كو روب لولو موي ييو واي غيسغا خامي يالا تي اي ويرد خامي يالا تي اي كروس خامي يالا تي اي غير يو خامي دو يوي لا يالا واخي لولو سانك وقتو سانك سا بوبو لا يتامي ndaxte so beugé xam yalla ci ludut anam bim ko waxé ludut ci anam bi nga xamné nonu la saxé bayiko ci nabi sallallahu alayhi wasallam lolou lamuy woné mo di né nar nga sank sa bop ndaxte fa nga jëm fofu do genn do fa genn mukk fa nga jëm do fa genn ndaxte yoon ba ngay jaar du nek xam xam té su doon xam xam da ngay reer te xam xam balay meuna gindi moy ba nek ci alquran xam xam balay meuna gindi moy ba nek ci sunu nabi alayhi salatu wassalam so go sento fenen nak te nga djublu ci dini su donut lañu ci alquran su donut lañu ci sunna njeriñ nga su amé ni tamit day ñew kon motax lam wax mo la julit bu nek def ko wara baye xel moy al ilm وهو معرفة الله موتاخ غيسنا معرفة الله بوبو مونغي تينكو تي اي تور تي تور يالاي تينكو تي اي ملوكانام تينكو تي اي جيفا ني لا نيو خامي يال يالا امنا اي تور امنا ملوكان يالا امنا اي جيف لي دنجو ورا گم لي دنجو ورا خام واي غيسنا سو ديمي بي خامو يالا تي تور خامو يالا تي جيفا خامو يالا ci ay melokana da ngay meuna tuddé yalla lenen té lolu duko do su ba défé nga sank sa waxtu sank sa bop motax ñen ni di jël ay mbir diko wirbu tuddé ko tur yalla ndax té xamuñ lan moy tur yalla xamuñ lan moy yalla xalaat na so jilé ben batu sanharus sanharus ñene la lan moy sanharus nga ne tur yalla
غنيتوريال نغديلو خول القران الكريم فاتحه بالناس دوفا فك توري سبحانوس نغديلو خول سنه النبي عليه الصلاه والسلام دوفا فك لني تودي سبحانوس كون خمال نتو بغو دوتريال تور بغو لنن لولاي اندي نياكوي لال ديكو جخاسك اي مير ني دوف ني واخ ني توري يالا لا لال مو دوف توري يالا مناتا دوف لو نيت يا اخي توري يالا دو دوف لو كين توري يالا دو دوف لو كين توري يالا سوكو لالي تشانكو يالا واخي سوكو لالي تشانكو يونتي بي صلى الله عليه وسلم واخي ابنم يوي دوف واي باغا ديمي بي اندي اي روحاني ngalen koy ngakoy jaxasek ay sam harusak ak ay tahtahu bak ak yoyya mu don la mu don nga jël ko fokk ne mo nek turu yalla mu sank nga sank sa bop te yalla def ñu waxo ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka bu len jël ngeen duggal seen bop ci mbir yo xam da len di alak kon buñu alak suñu bop nañu delu ci alquran xam yalla nañu delu ci sunu intibi sallallahu alayhi wasallam xam yeenentibi xam ya li moy yo moy liñu fi li fi yeenentibi bay moy ciosanu diine yi tane gis nga ciosanu diine moy alquran ciosanu diine moy sunna l'islam ci lo rek koy fek ci jamono yeenentibi sallallahu alayhi wasallam be fi ñuy wax lolu moy li julit bi wara taxawé moy li julit bi wara xam ci borom معرفة الله كن نانيو جيما خام يالا نانيو جيما خام يي تاميت لي سفانو قام سو خامي لي سفانو قام موي رير داف لاي ديمبالي داغا مانا غينديكو ديم سي خام خام لولو موتاخ ني بري دانيو سونتي لان مو لين سونال سي يين سين ييفو ديدي موي دانيو خام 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 موي لان dañu xam li safanu xam xam gis nga so xamé xam xam nga xam li safanu xam xam def lay mëna dimbali bé la ngay taxawé dina nek lu yalla gëreul waye so xamé wu xam xam xamé wol li safanu xam xam day jëf lool motax xam yalla tek ko ci xam xam bu leer dafa am solo dafa am solo motax nagn moytu nagn moytu ko xamne day ñew rek jox la neena li tuddu yalla la wër du ko den ci xamé yalla didi yalla kenn du ko xamé noon wala mo indi la am bir laxas ko rek ay laxas jox na neena li den ci mëna xamé dara didi na ngay mëna xamé yalla mom feek diine nga ci nam rek lolu faaw nga delu ci alquran faaw nga delu ci sunna intiba ali sallatu wassalam fawu nga delu ci anam ba nga xamni nonu lako yenenbi sallallahu alayhi wa sallam nonu lako jangale sahaba li mo lay muccel li mo lay dimbali mo lay ar alquran ak sunna mum fi du fi deñ mu be bala adina ci tukki kon nañu jim xam xam ba ñukuy jili ci alquran xam xam ba ñukuy jili ci sunna bul nangu ken ko ñew lek sa xel bul ko nangu waye yalla bindul la defal la xel defal la xel def ko ci ci yow may la wër nga tok rek bëgg nit rek tax mu ñew waxé la lo xamné du alquran waxé la lo xamné du sunna nga jël ko tek ko ci ko waxu yalla jël ko tek ko ci ko waxu yenenbi sallallahu alayhi wasallam lu ëppuna def ëppuna def su ko defé mu ngoy tuddé jamm yalla mu ngoy tuddé xam yalla num ko man ci tuddé ndim mu ci ko alquran ndim mu ci ko sunna lolu julit def ko wara bayyi xel mu xam ni lolu du meuna nek yoon du meuna nek dig kon dafa melni fofu lañuy taxaw suñu dars bu ñëk bi insha allah taala bi ñaan borom bi azza wa jall mu boole ñu ci ñinga xam ni ñu top wax ñu dig wax dal di top ye ci gëna rafet tan ko ci dal di ko jëfé di ñaan borom bi azza wa jall mu boole ñu defal ñu ñun ñepp tawfiq di ñu faté mbokk yi nga xamni ñoo taxawé programme yi ñe nek ci mam naka ak feneen ñu leen di ñaanal yalla azza wa jall yalla borom bi subhanahu mu doole leen
dolel sen taxaway meñu ñun ñep ikhlas dañu faté mbokk mi nga xamné yi tamen moko yëjël bayyi waxtu yeb ñew tok ak ñun fi ngir rek ñu nara ndëriñ yi yalla ñu yalla yalla tax lolu may li tax yalla ñu yalla defal lolu di yusuf bo jam ñu koy ñaanal yalla azza wa jall borobi subhanahu wa ta'ala arko an jabotam defal ko tawfiq an akhir ñu ngi di jéggal ñu ngi ñaan borobi azza wa jall mo wolé ñu jéggal ñun ñep insha allah ta'ala ñu ngi di dig dajé benen yoon sen borom sen bokk la musa jall abu fatima والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.